Yuff miratu sava.com site bi jallali lepp lo xamantene mo jëm ci walu xam xam miratu sava.com site bi jallali lepp lo xamantene mo jëm ci walu diine miratu sava.com mam khalifa ñess mo leen andil kon émission bu am solo émission bu xam xame émission ci bir émission yi émission bu am jeriñi émission bobé nak dinañ leen ko dektal ci fan yi de ñew émission bobé mo modi khabasu min nuri nabi sallallahu alaihi wasallam ñi and ak jeeg oustaz ibrahima ka di borom xam xam bu ñepp xam bu ñepp rañé tarfakallahu mo taxitam nak mu cey waxta ne li nga xamantani mom modi musalla hadith ana lan moy musalla hadith xana xam xamu hadith ñariñ gi nga xamantani amna ko xam xamu hadith solo gi nga xamantani amna ko ak hadith ñaata yoon lañ ko xaj ko bëgg xam fekk ma ci site bi nga xamantani mom modi miratu sabab.com wante tamit naga hadith yi nga xamantani wër nañ ak yi wërut yépp rek dana ko daldi xamle mom oustaz ibrahima ka momé wante tamit nak neena len instagram manam miratu safa amna ko miratu sabab.com amna tiktok miratu safa sava.com amna youtube compte youtube am nga man ci duggé ci www miratu sava.com mam khalifa ñes néna len miratu sava.com leader de ce domaine miratu sava.com international de ce qu'il faut miratu sava.com ton plan fagala mo len andil kon émission bu am solo bobé.